asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki internet yi nuyu naa leen ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay ñi ngi nuyu suñu abonné yi ñaanal leen jàmm sàkko ci yéen ñaan sax borom boole ni ko di jéggulu na suñu abonné yëpp ci yeex gi ñu yeex a dugal waxtaan wi dañoo amoon gàllankoor moo tax waaye ñi ngi nuyu bu baax suñu abonné yëpp di nuyu fi waxtaan yi jaar yëpp suñu ko tàmbalee suñu kërug bopp Touba Ndindi nuyu leen ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay Alhaji Diaw Alhaji Sëriñ di nuyu Cheikh Matar Sène di nuyu ahlu teewlu noonu la ñuy nuyoo suñu kër maam boobu kër gay benn yéri di nuyu bu baax a baax Cheikh Ibrahima di ko ziar di ko ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñaan sa borom pool di ko nee na Binte Gueye lay seet réer na mër ci ahlu teew la bokk moom dafa naa dajee boolewaale ragal koor ñi ngi ziar bokk groupe sécurité Adama Ndoy Mbay Ndoy Baye Jaaji di ziar ñëpp ñi nga xam ñoo ngi bàyyi xel jotaay bi ñaanal leen jàmm sàkku ci yéen ñaan sa borom boole ni ko xam naa incha allah ñu dugal leen seen naafila bis bi tey suñu naafila bis bi di fukki raka ba ci nekk Fatiha benn yoon suratul Aala muy sabbi isma rabbikal Aala benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruun benn yoon Lixlaas benn yoon kon fukki raka lay doon raka ba ci nekk Fatiha benn yoon suratul Aala muy sabbi isma rabbikal Aala benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruun benn yoon Lixlaas benn yoon su ko defee ñu dugale leen seen laayee bis bi tey suñu laayey bis bi ca suuratul xujuraat laayey fukk ak benn muy laayey 11 ja suñ borom na ci wax naan bu wenn askan di xeeb wenn askan bari na kuy xeebaate fekk na kami xeeba ko gën bu wenn askan di xeeb weneen askan bari na kuy xeebaate fekk na kami xeeba ko gën fii suñu borom bof ñu fi tere lu am solo muy xeebaate xeeb aw askan suñu borom moo defe nii nit ñu wuute waaye nag wuute gi ñu wuute kee ñu di ko wooye bambara kee ñu koy wooye joolaa bi kee ñu koy wooye olof bi kee ñu koy wooye séeréer bi kii ñu koy wooye am naar kii ñu koy wooye tukkulóor kii ñu koy wooye pël kii ñu ko wooye séeréer loolu suñu borom la kee ñu koy wooye tubaab kee ñu ko wooye naar loolu suñu borom a doxale noonu yi waaye nag bu mu tax kenn di xeeb wenn askan ndax wenn askan gënul wenn ñëpp ay doomu aadama lañu te suñu borom waxoon nañu bu yàgg ni ñu ki nga xam ni moo gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla waaye du caaginu kii ci askan wi la bokk wala kii ci askan wee la bokk déedéet loolu du ngëneel du fa taxaw ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam sax ba ko suñu borom di tagg jikko la ko tage wa innaka la ala xuluqin azim kon nit ki wala fa ko wax nee na nit ki li muy gënee moromam muy sango du ko summi te moom mooy jikko kon du caaginu askan wi la bokk wala wee la bokk tax nga ni yaa gën kenn déedéet kon xeebaate beeg yooyu motu ko te it du jëfi jullit te loolu suñ borom tere nañu ko ndax moom la ñuy tere fii moo tax mu ne ko kenn bu wenn askan di xeeb wenn askan ndax sax nag bari na koy xeeb fekk maanaam askan wi nga xeeb fekk moom moo la gën fuuf ndax moo la gën a ragal yàlla te it moo la gën jikko te loolu ci la ñuy natte ak ngëneel ci loolu la ñu natte ngëneel waaye du caaginu ci lii la baakee leela su ko defee kon loolu la laa ji doon tegtale su ko defee ñu jéggulu mbokk yëpp rek ak tamit guddee gee indi ndax dañoo amoon tuuti gàllankoor ñu ngi leen di jéggulu bu baax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.